asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñu suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fruit de la semaine fruit de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee semaine bu nekk dina am benn fruit boo xam ne day am ci réew mi ñu waxtaan ci fruit bi sax am na jamono xam ne daawul sax ci réew mi léegi day sax ci réew mi parce que am na fi ay tool yu am day fa ca kaw la gis naa muy tàndarma ba pare mu tombeeg weeru koor bi ñëw nga xam nit ñi dañ koy consommer bu baax a baax di cëpp ci weeru koor sa lépp lu ko nit ñi di utiliser muy tàndarma ñu si daal nag professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio nekk fële ca Kër Massar di praticien ñi nga xam nag bëgg nañ jokkoo moom numéro mu nekk ci bando bi suuf vidéo bi professeur tàndarma lañ bëgg a xam maanaam njariñam ci wér-gu-yaram tàndarma ci weeru koor bi lekk tàndarma même sax mu nekk weeru koor de manière générale de manière générale parce que vidéo bi dina génn weeru koor waaw dina génn weeru incha koor allah waaw njariñu consommer tàndarma ci wér-gu-yaram doomu aadama waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di baalu àq ñëpp ci koor gi ñu nekk di ñaan yàlla rek sunu vidéo yi fekk leen si jàmm ak salaam ñu teewe ko ay ati at ci kanam te at mu ñëw rek dàq beneen bi tàndarma nag Pape comme ni nga ko waxee dafa nekk garab goo xam ne parfois damay dox sax man di ci xalaat lu bëree bëri damay faral di wax ne benn feebar rek xam naa dinañ ci ñëw dama ko joxe léegi mais biir vidéo bi benn feebar rek doy na suñ ko waxee nit ñi di ko utiliser doy na ci njëriñu tàndarma benn boobu rek xam naa dinañ ci ñëw nag mais tàndarma Pape dafa riche en glucides dafa bëri ay vitamines daal am na fibre am na protéine am na sodium am na potassium am na vitamine A B1 B2 am na vitamine C am na magnésium am na calcium donc am na potassium donc dafa bëri loo xamante ni am na ko parce que potassium bi rek nee nañu pour 100 grammes de tàndarma exemple am na 560 milligrammes de potassium donc am na 750 grammes aussi comme yu demee noonu ça veut dire comme plante la boo xamante ni wala fruit la boo xamante ni vitamine yi ci nekk dafa bëri te Pape yonent bi daan nañu ko faral di digal lu bari ci tàndarma tàndarma am na mag ñuy wax ne ci ñamu àjjana yi la bokk tàndarma ñëw na lu bari ci alxuraanu karim yàlla tudd ko ci alxuraan tàndarma bokk na ci lu nga xamante ni dama koy faral di wax dafa waxoon naa ko ci benn vidéo nag dinaa ko répété waat sama benn rak daf ko bëgg damay dekk ko ci ak di ma neex dee ma nettali histoire boobu yenn saa yi toog ci ak ni ma Ousmane nettali ma sa xissa boobu waaye ndeysaan mi ngi soxnaam ak ay doomam mais ba léegi daf ko bëgg parce que man sama rakk yi maa leen yar dama leen di topp ci ak di leen nettali ay histoire ay xissa dama leen di faral di wax dafa amul benn góor goo xam ne dafa xëy dem tool bi dem toolam di ji tàndarma ak comme que tàndarma la ñuy waxee ça fait l'occasion bi muy ji tàndarma comme que toolam dafa nekk ci yoon wi buur bi doon doxantu fa romb ko ci tool bi daal di taxaw nga buur yi fas lu naan yor wala gileem daal di taxaw daal ne ak góor gi yow doy nga war de mag mu toll ni yow di ji tàndarma heure bi xam nga lii ba doo ko fekkee say daa yéex booy def koy da nga def lu am njëriñ góor gi ko pourtant wax nga dëgg de daal ni ko waaye man damaa judd rek commencé lekk tàndarma kon tàndarma boobu mu doon lekk kan moo ko defoon c'est-à-dire dama judd rek nekk xale rek commencé lekk tàndarma kon tàndarma boobu am na ko fi defoon buur bi ne ko wax nga dëgg de yëkkati xaalis bu bari may ko mu ne ko nag buur di da nga ne tàndarma daa yéex man sama tàndarma damaa ji tey récolté tey yaa ngi comprendre parce que xaalis bi ko buur bi may xaalis bu bëri na te tàndarma jee tax mu am ko ndax li mu xëy ci tool bi moo tax mu am ko mu ne ko damaa ji tey récolté tey te yow da nga ne tàndarma daa yéex buur bi ne ko pourtant wax nga dëgg de yëkkatiwaat xaalis bu bëri may ko mu ne ko buur liñ ci xamul mooy que ne tàndarma ji benn yoon da ngay récolté ci at man damaa ji récolté ñaari yoon ci journée bi yaa ngi comprendre dama récolté waat ci at bi maanaam wala ci sax ci journée bi pour wan na ni foofu li ñu fay jàngat dafa bëri. il est intelligent mais tamit li ñu fay jàngat Pape en matière de kii nu mu tuddati business bi que nu mu tuddati ñi defar projet kii comment dirais-je encore après naa ko rappelé wu
maanaam li ñu bëgg jàngat dafa bëri parce que li nga jàngat mooy paa bi xëyul toog. entrepreneuriat laa wax kay en matière d' entrepreneuriat dañ ci jàngat lu bëri parce que paa bi xëyul rek toog bu toogoon tàyyeel deful li ko war loolu du ko ci fekk du ci am xaalis boobu mais dafa xëy volonté wu def li ko war moo tax da ngay def li la war rek li ci des yàlla mooy montali tey tàndarma jooju moom bi mu koy def yaakaaru ci woon sax loolu mais xoolal lim ci am. ba pare doo ne man lu ma dul jëriñu du ma ko def. waaw kay waaw. lu ma dul jëriñu du ma ko def. calculer te garab tàndaram yi peut-être bala ñoo màgg bay meññ waaw kay waaw dina am ñu fi fekk. waaw kay parce que am na ñu fi jëmbootoon ay tàndarma ba tax moom mën a lekk tàndarma. waaw kay mi ngi noonu. c'est très important gis nga donc mi ngi mel noonu moo tax mu loolu dañ ciy jàngat dafa bëri léegi nag le fait que mu dem tamit xoslu ji wala mu def liggéeyam rek yàlla fekk fa ba wërsëgam fekk fa gis nga mu am ci loo xam ne yaakaaru ko woon donc bu ko defee yooyu tamit day baax ci jàngat yooyu histoire yooyu ñu koy nettali parfois. tàndarma aussi Pape dafa riche en fer dafa riche en fer dama faral di wax ni benn bi ma la wax sànq ne la rek joy na njariñu tàndarma te ay nit wax nañ ma ko ni ma def nañ ko gis nañ ko avant loolu am na ku ma ko njëkk a témoigner aussi koo xam ne ci internet bi lañ xamante rek mu témoigner ko ni tàndarma jigéen bu koy lekk nekk en état kenn du la césarienne c'est-à-dire même bu fekkee programmé nañ la te li may wax ni man dama ko wax di digal nit koo xam ne dañ ko programmé woon césarienne muy lekk tàndarma mais nag foo waa dañ ci lekk lu bari aussi di ko consommer chaque jour lu bari bu fekkee dañ leen la doon césarienne wala ngay am accouchement difficile soo jëlee tàndarma bi kenn du la césarienne kenn mën na laa bañ a césarienne bokk mais nag Sénégal nag da nga koy wax nit ki lekk ñaari yoon tàndarma ñetti yoon wala benn waaw naan waaw ñoom pour ñëw weddi la gën a soom ñëw lekk dégg ko bis bu ne lekk naa tàndarma teewul césarienne nañ ko buñ la xee benn doomu tàndarma bis taxul ñuy wax waaw kay waaw mi ngi noonu dañ ci lekk dañ koy consommer ok donc baax na ci cœur muy affaire xol tàndarma baax na ci affaire système nerveux baax na ci affaire équilibre ak deret ak yëpp daal maanaam daal plante fruit mystique la war a nekk daal lañ koy laa ko joxe hémorragie bu fekkee jigéen ki dafa am soit mu am après accouchement bi mu am hémorragie wala yu demee noonu bu jël tàndarma bi aussi mën na loolu mën na ko arrêté c'est-à-dire bu fekkee day jël tàndarma avant état mën na ko bañ a am mais su fekkee utiliser wul woon tàndarma exemple ba am doom am hémorragie jëlee ci hémorragie suy lekk tàndarma boobu hémorragie boobu day arrêté mais tàndarma bu bari nag lañ wax quoi donc dañuy faral di wax ni recherche kat yi dañuy wax ni c'est un aliment complet c'est un aliment complet waaw yow loolu la yor boo am na ci document yoo xamante ni dañu c'est un aliment complet ou bien un médicament c'est un médicament waxtuñ léegi waxtuñuy fruit la waxatuñ ni kii la plante la mais dañ naan c'est un médicament donc gis nga donc yooyu yëpp da koy indi bu fekkee nag da ngay lekk juróom-ñaari tàndarma ci recherche am na benn docteur bu ko trouvé juróom-ñaari tàndarma ci petit déjeuner maanaam ci ndékki booy ndékki wala bala ngay lekk dara lekk juróom-ñaari tàndarma nee na affaire sorcellerie ay njabar yooyu yëpp yàlla mën na ko dimbali ba du la jàpp wala du la sonal 7 tàndarma par jour. waaw mi ngi noonu ba dafay bari nag dafay bari quoi 7 tàndarma par jour. bu fekkee da nga koy jël lu bari tamit baax na contre le cancer baax na ci ñi nga xam dañuy am cancer wala amaguñu cancer suñ koy jël lu bari tàndarma yàlla mën na leen a musal ci cancer. su fekkee day am constipation maanaam di seere booy jël tàndarma ju bari tamit yàlla mën na la dimbali ba tàndarma jo ba constipation boobu dootu la sonal. bu fekkee rek da ngay jël kii tàndarma bi nga jël xoox yi ñuy sànni nag laa wax nga saaf ko boo ko saafee nga dëbb ko def ko comme café di ko jël comme café bëpp empoisonnement boo xam ne da nga ko lekkoon exemple li ñuy wax empoisonnement maanaam poison bu nekk si biir yaram daf koy dindi. xoox tàndarma waaw xoox bi ñuy sànni. waaw koor gi dina bëri moom xoox tàndarma nga jël ko xoox yi torréfier ko maanaam saaf ko boo ko saafee nga wal ko mu nekk comme café daal nga di ko utiliser comme ni ñuy utiliser café bu la neexee sax suukar ko bépp empoisonnement bu nekk sa yaram da koy dindi
même bu fekkee kii yi nga daan nooyi sax même bu fekkee nit ki day nooyi ay peinture rek ay diluant yooyu sax bu fekkee loolu daf koy jël bu yàggee daf koy dindi. Donc bu fekkee ne nit ki dafa amee hypertension artérielle tension buy yéeg moom it su jëlee kii boobu tàndarma baax na ci moom. bu fekkee dafa amee rhumatisme tamit muy jëlee tàndarma bu bari baax na ci moom tàndarma. bu fekkee nit ki day amee douleur thoracique maanaam ay biir buy metti daal maanaam chaque jour mu jël juróom-ñaari tàndarma boole juróom-ñaari siddéem doom bi mu jël ci juróom-ñaar ak lu mel ne juróom-ñaari raisin loolu lay jël nag baxal ko da koy togg maanaam su ko jëlee noonu tàndarma bi ak siddéem bi ak raisin bi daf koy togg ndox ci 1 litre d'eau ba mu pare mu di ko naan ndox bi rek lay naan bu boobaa léegi loolu bu ko jël nag en général day bu dee douleur thoracique day deñ. léegi bu fekkee ku amee asthme la exemple moom bu jëlee benn tasse miel de dette xam nga nag ñun foofu la ñu tubaab bi rawee lem boo xam ne lemu tàndarma la moom boo koy jël quotidiennement mën na dem ba asthme boobu da koy dindi. bu fekkee tamit ci wàllu ngóora impuissance sexuelle li ñuy wax la vitalité boo amee juróom-ñaari kii tàndarma en général boole ko ak kii nenu ginaar ordinaire quoi jaune bi nga jël ko def ko genre omelette noonu boole leen di ko jël moom bu yàggee dina deñ impuissance sexuelle bi dina deñ. waaye du nekk nen yi ñuy jaay ci non nenu ordinaire ginaar ordinaire ginaar waaw poulet du pays lañ coo xaw ma deme na donc dina deñ su boo ko defee nag da ngay wutaale toujours boo amee kaasu jus de carotte wala demi verre di ko naanaale donc moom mooy ànd ak traitement bi quoi su ko defee moom mën na dem ba vitalité bi dina ñëwaat carrément am dañu amee impuissance sexuelle wala bu ñu amee maladie cardiaque aussi dina ko traité waale kii boobu. su fekkee tamit mën nga jël nu mu tuddati tàndarma darkase waaw darkase xoox boobu ñuy jaay yooyu ñuy jaay saal bi darkase bi ñuy jaay soo koy jël di ko boole tàndarma di ko lekk aussi day yokk aphrodisiaque day dem ba yokk wàllu ngóora ci wàllu sëy ndaamaraas sa tàndarma ñam naa ko nag essayé ko bi dafa neex nag non dafa neex nag boo ko jëlee boole ko tàndarma macha allah waaw kay ma ngoog donc dafa baax ci li ñuy wax l'impuissance sexuelle yooyu di ko jël parfois day baax bu fekkee tamit am nga vertige maanaam di miir parfois di jël lu toll ak juróom-ñaari tàndarma chaque jour nga di ko lekk ba pendant 7 jours une semaine mën na dindi miir boobu tamit mën na ko wàññi bu baax a baax. bu fekkente ni tamit comme li ñu waxoon kii bi nu mu traité xooxu tàndarma ji moom boo ko jëlee aussi def ko comme café su la neexee comme ni ñu ko waxee woon sànq rek maanaam jël ko dëbb ko weer ko di ko utiliser comme café moom it baax na ci diabète di ko utiliser matin et soir man baax na ci kii comme café diabète baax na ci diabète nga xam dañoo am diabète di ko jël aussi mën a dem ba wàññi leen seen kii taux de glucose bi donc yooyu daal bokk na ci njariñ yi nga xamante ni kii tàndarma am na ko te des na yeneen yoo xam ni dañu bañ nit ñi jaxasoo mais mi ngi doon daal tàndarma njariñ kese la waaw même bu jë bu dul njariñ rek da neex na waaw foofu laa doon wax bu dul njariñ rek neex na. am na feebar boo doon wax nag ci commencement bi nga ñëw ci feebar peut-être am ñu lay déglu ci feebar. waaw moom laa wax naa ko. mooy accouchement waaw mooy accouchement bi. c'est-à-dire damay faral di wax ni tàndarma kese di ko jël en état de grossesse pour ñu bañ la césarienne loolu rek doy na foofu laa doon loolu waaw te loolu bu ñu ko waxee c'est-à-dire lu ñu avéré la lu ñu am ay preuve la lu ñu jox ay nit lañ maanaam nee naa la am na koo xam ne wax nañ ko fekk programmé woon nañ ko bi mu nekkee en état pour accoucher dañ koy césarienne dañ koy opérer sax lañu waxoon moom ci histoire yi ñu nettali si yonent yi yonent yàlla Isa alayhi salaam yaayam xam nga nee nañ am na benn instant boobu yonent yàlla Isa alayhi salaam ganagul àdduna moom benn instant moom yaayam mi ngi sentir ne daal am na lu muy sentir comme ci affaire yonent la ñuy wax day doo xam yenn terme day wax fi ñu comprendre
dafa wéeru ci tàndar bi ñu ne ko kiiwal tàndar pour mu gisam gisal tàndar tàndar voilà tàndar après am tàndar yi wadd gësamee tàndar yi wadd mu doo ko këdd quoi doo mu wadd mu jël si lekk après affaire bi doo ko facilité comme ni ngay waxee non lu am mooy solo dégg la ñu koy nettali si ñuy nettali xis sa yonent yàlla Iisaa dañ koy nettali voilà mais dafa bëri njëriñ tàndarma Pape dafa bëri njëriñ parce que man dukki benn livre ma ci yor munoo wax lépp sax parfois. maa gaa yi bañ koo yemale ci koor rek. waaw aussi waaw. léegi nag xam naa question bi ñuy tëjee tàndarma yi bu tooy beeg bu wow beeg yooyu ndax am na différence wala benn. waa tàndarma nag daa bëri ay façon Pape parce que am na plus de 12 façons de tàndarma. waaw yëpp am vertu. mais yëpp am vertu nag. mais nag ay façon la quoi ay façon la rek mais yëpp am vertu mais nag ça dépend ci goût yi nga soxla ak yu demee noonu xam nga ñun exemple bi ñu nekkee xale tàndarma bu dëgër bi lañ daan lekk lañ daan ndogoo mais léegi presque boobu moom ñu bëri jëlatuñ ko léegi ñu bëri bu tooy bi la ñuy gën a kii mais yëpp waaw mu xaw a yem waaw mais du am na yeneen yu nekk ci carton yi tamit te cher waaw yooyu tamit dafa neex waaw yooyu tamit neex na yooyu moom mooy gën a kii mais yëpp am vertu yëpp neex lii gën a leen te waaw man di ma demee Waalo gis naa fa benn village bu ma doon dem un jour mooy di louer saret ñu dem mais bi ñuy dem gis na tàndarma xam dama ci dagg lu bari sax te ci àll bi la sax loolu rek moom kenn moomu ko même fi ñu nekk foofu Waalo tamit am ci booy génne ci wetu dex gi am na tool yoo xam tamit bëri nay tàndarma moom côté Waalo bi am na fa quoi te am na tàndarma yu gàtt yoo xam day meññ bay wadd su da nga ñëw ramasser mais que garab désert yi moom xam naa yëpp am njëriñ. waaw boo seetlu garab yi dañuy sax ci ay zone désert boo seetee toujours dañuy bëri lu ñu mën. non dañuy bëri njëriñ même bàyyi may nga xam ne ci zone désertique la ñuy dund day bëri lu ñu mën. waaw ay gëléem. waaw gëléem day faj lépp gëléem koy lépp lay faj gëléem koy lépp lay faj waaw gëléem lépp lay faj ba ci neefere yeeg yëpp am njëriñ amul looy sànni ci gëléem amul loo ci sànni xabatu sawda defaguñ ci vidéo exemple mais yor naa ci ay livre ay document xam nga te yooyu ay livre la yoo xamante ni ñi ay tubaab ko bind ñu wax na hadiisu yonent bi ak yu demee noonu yooyu bis booy def vidéo yooyu rek ngay génnee bu ko defee nag day nekk science ñëw confirmer ko ay docteur ñëw ay médecins yu mag confirmer ko am yoo xam ne ay 1800 1700 wala 1000 nangam wala ay nangam avant Jésus-Christ yooyu la woon ak yoo xam ne faj nañ ci ay nit ainsi de suite donc li ci des nag mooy am na ñoo xam ne liggéey bi ñu doon def il faut am ñu ko eggale sinon day arrêté jërëjëf professeur jërëjëf macha allah